daari tubaab yi ngeen nekk ci mën a am seen meloy murid yi loolu moom xam nga tawfeex la xam nga loolu day firndeel la Sëñ Tuubaa waxoon tubaab yéen ne leen dégg naa ma su leen wax ne yéen kaw gi ngeen yilif waaye xol yi moom man la ko yàlla jox loolu day firndeel waaw fi ne seen daara yee ngeen ne di fa jàng tubaab da ngeen fa gis ñoo xam ne bokkuñ ci daayira mbiri daayira lijjantiwu leen ñorul leen xëy na waaye ñooñu dañuy wute faw ak ñi bokk ci daayira bi murid bu bokkul ci daayira moom mooy murid bi gën a tumuranke ci kaw suuf yàlla yàlla musal ci tumuranke kooku li ci ne mooy daayira moom boo ci nekkee faw sa xel di jëm Sëñ Tuubaa maanaam boo fi ñëw sax Sëñ Tuubaa dafa indi xam nga te Sëñ Tuubaa li fii sa xel a ngi ci moom rek mi ngi lay teg bët xam nga fi ne aljana bu nu fa demee suñ xel yi la ñuy doxe fi ne da ngay bëgg dem Touba rek gis ne yaa ngi Touba da ngay xalaat Sëñ Baaba rek gis ko ci sa kanam aljana noonu lañ fay doxe nga xam ne lahum maa yashaa'uuna fiiha noonu la suñu borom wax loolee nag nun ñi nekk ci adduna bi nga xam ne daa matériel xëy na mënuñu ko dund ci suñu xel waaye na sa xel fu mu demee ci gaa yu baax yooyu ñoom it dañ ko yëg fañ ne te dañ lay tàmbalee teg bët moo tax ñuy bëgg fi ne booy def lu mel ne Wirdul Maxuus wala ngay jàng xasida dañuy bëgg nga teewlu sëriñ bi istixdaaru cheikh xam nga la dafa bokk ci suruti zikr li gën a gaaw ci zikr mooy teewlu sëriñ bi am ñoo xam dañuy jéem a xam maanaa yi di teewlu li wax wala ngay teewlu mbirum yoomul xeyam waaye loolu li ko gën a gaaw te sufiyanke yi moom tajriba ko bañ dalay jug ba léegi gis nañ ne mooy teewlu sëriñ bi ndax sëriñ bi li feeg sa xel a ngi ci moom mi ngi lay teg bët te bu la tegee bët imdaad mi ngi dox seen diggante mi ngi tëbb sa xol ci leer koo xam ne day dàq mboolem xalaat yu ñaaw yi ak saytaan ak lu ko nuru ndax sëñ bi suuraam jëmmam ci sa xel fi ne seytaan ñimewu ko seytaane ni muy doxe fi ne ku yambare la tey ëpp noonu la suñu borom wax de inna kayda seytaani kaana daifan loolu la suñu borom wax fi ne seytaan li muy def mooy day xool sa xel bi boo ci nekkee ci mbiri àdduna mu mën a ñëw waaye fi ne boo xalaatoon jeesi rek day tiit fi ne ndax jees ji day gis te danga ko koy jëmale xam nga mbiri xel lu xoromu la moo tax nag bu yëree sa xol gis ne Sëñ Tuubaa ngi ci fi ne day daw ñi mu ko waaw kon maa ngi woon ci dayra lu am solo la boo ciy ñëw sa xel faw mu dem Sëñ Tuubaa laa doon wax faw mu dem Sëñ Tuubaa Sëñ Tuubaa nag li fi yaa ngi sa xel a ngi ci moom am na lu dox seen diggante lu muy sànni ci sa xol waaw kon ñëw gi nga ñëw ci dayra teewlu gi ngay teewlu sëriñ bi ci bërëb bi rawatina xasidaam yi nga di ko jàng xasida mooy kaddu Sëñ Tuubaa ga nga xam ne moom dafa bàyyi ko ci xolub sëriñ ba xam nga sëriñ bi am na fu misaale ab murit ci ab liir buy door a judd wax ne liir amut lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci weeni ndeyam ne nag ab maanaam xale itam bu ndeyam ameem soow day feeñ ci moom fekk njëlbeenu nett li bi dafa wax ne murit buy doog a jëbbalu mi ngi mel ne ab liir ne liir ndax xam ngeen lenn lu mën a jëfandikoo lu may meew mi balle ci weeni ndeyam ñu ne ko loolu de xamu mu ne loolu rek la mën a jëfandikoo waaye nag ndey bu ameem soow day feeñ ca doom ja teg ca nag ne yéen maanaam maay seen ndey te man ku nàmp ci man di nga màgg te di nga am kattan te di nga am xel waaye nag nee na ngeen sax fi seen ndey ba mu feral leen ne waaye bu leen feralee nag na ngeen moytoo maq suuf ndax nee na maq suuf moo gaaw ci yóbbee la wéradi te boo wéradee mën ngaa faatu nga xam ngeen lay suuf si nee na mooy adduna ak waa adduna daal ci teg nag ne doom bu gisee ndeyam du am soxla ci keneen yitteem mooy ndeyam rek fi ne tey ab xale bu ndaw benn at yooyu bu waxee ba dégg kàddu ndeyam jàmmam jenn moom daa dem ci ndeyam rek ni ma koy misaal lu bare bari ci waxi Sëñ Muntaxa Mbakke ju baax jooju nga xam ne ñu bari dégguñu ko Sëñ Muntaxa ku kawe ay wax la xakiim la lay wax waaw ci ga maanaam da leen am ay jëmm yoo xam ne duñ leen xam noonu murid yi Sëñ Muntaxa ku kawe la sëñ bi laa lay wax dafa wax ne maanaam mu demee yomal xëyam nee na bu ma gisee suñu borom ak yonante bi itam man neen fa sëñ bu lay jawal xam nga loolu ñu bari man dem naa fa ndeysaan di ko wax nii ma ko tekkee
mu ne ma loolu de am na ñu ma ci takk fiir mu ne ko yow de Mbàkke yow ku la takk fiir boo du jullit ab jullit amul ci kaw suuf xanaa te ku wax de sant waaye maanaam liir bu ndaw bu toogee fii président bi toog fee xalifa bi toog nii fi ne moom amut moom ndeyam rek la xam nga liir xamut président xale bu ndaw xamut président bi xamut xalifa bi moom ndeyam rek la xam te yowmal xiyaam loolu it am na gëneen gi yowmal xiyaam imaamul Buxaari net na ne yonente bi wax na ne nit ñi dañ daw wuti seen maam aadama buñ dem mu leen nafsi nafsi inna rabbi ghadiba al yawma ghadaban lam yaghdab qablahu mislahu wa lan yaghdab ba'dahu mislahu nee na man sama bopp laa tal dem leen seeti noox buñ demee ci noox mu wax leen loola ñu dem ca Seydina Muusa Seydina Ibrahim Seydina Isa ba Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam kon ginnaaw am na ñoo kenn ko na nga am keneen ko seet rek waxi Sëñ Muntaxa ji kon foofu xam nga mas na ko fa dégg waaye li ma bëgg a indi mooy liir bu ndaw mook murit dañoo bokki maanaam murit bu doo ko jëbbalu mook melum liir noonu yi ko sëñ misaale lu am solo la fi ma doon ñëw sax mooy liir bu déggee kàddu ndeyam dootu amati soxla ci leneen kàddu xasida yi itam noonu la mel ci murit yi xam nga noonu gisuñu Sëñ Tuubaa maanaam fekki wuñ ko jamono fekk nu jamonoom waaye dégg nañ kàddu xasidaam yi nii waaw mu wóorul ne ay kàddoom la mi ngoog kon loolu moom mi ngoog noonu la demee moom dayra du am solo la du mat di bokk la du mat a yittewoo la itam fi ne diir bi nga fi def ci ay bis gi diir bi nga fi def boo demee yomal xiyam mooy diir bi ëpp solo ci ay bis gi ndax diir bi nga fi def moom yaa ngi dund ak sëriñ bi di dund ak kàddoom di tudd yàlla itam tudd yàlla bërëb yi ñu koy defee rasulullahi dafa waxoon ne mooy riyaadul janna la ida maratum bi riyaadil jannati farta'u loolu la waxoon sallallahu alayhi wa sallam nee na bu ngeen rombee dëri àjjana yi na ngeen fa for nee na ñu ne ko lan mooy dëri àjjana yi mu ne mooy bërëb yi ñuy tudde yàlla mooy bërëb bi zikr yi nee na foofu malayka yi dafa am ñoo xam ne sax suñu borom da leen sàkk ñuy wër bërëb yu mel nii fu ñu ko gisee rek ñoom ñëpp dañuy wootante ne taalaw ila bughiyatikum nee na buñ ñëwee dañuy tiim ñi koy def tiim ko ba ca asamaan sa nee na buñ fa nekkee ba jataay ba jeex ñu dem fa suñu borom netti ko fekk suñu borom moo leen gën a xam lépp waaye suñu borom da leen di wax ne foofe ngeen jóge de da ngeen xam ne ñëpp jégal naa leen ñoom ña fa nekkoon nee na malaayka yi ne ko diw sàngam de nga fa moom de moom ñëw na waaye nag jataay bi yitte yi taxu ko woon a jóg fi ne yeneen yittee ko taxoon a jóg ak yeneen mbir mu ne ko nag humul qawmu laa yasqa jalisuhumu maanaam ñooñu kuñ jataayoon rek maanaam ma jégal la te doo texe di mukk kon dayra maa ngi woon ci ne lu am solo la am na yonente bi wax na xadis boo xam ne moo gën a dëppug dayra ñu wax ne wajabat mahabbati lil mutahabbiina fiya wal mutajaalisiina fiya wal mutazaawiriina fiya wal mutabaadiliina fiya imam Malik moo ko nettali ak imam Ahmad ak ñeneen mooy ñi nga xam ne dañoo ànd bëggante te yàlla tax te sama jëmm tax ne ñooñu maa leen bëggal saa bopp maanaam bind naa waral naa ci sama bopp ne faw ma bëgg leen nee na ñi nga xam ne itam dañuy jataayoo te sama jëmm tax li nga def ngir jëmmi sëñ bi moom maanaam jëmmi yàlla tax maanaam jëmmi yàlla tax nu jëm xam nga murid mooy koo xam ne yàlla rek moo ko ñor ci lépp moom lay sàkku ngërëmam moom lay dox jëm moom lay dàkk ci lépp idil muridu la yuridu abadan xayra rida rahmaan mooy li ñuy def lépp yàlla tax yonent bi wax ne képp ñi nga xam dañuy jataayoo tey jëmmi yàlla tax neen suñu borom ne ñooñu maa leen bëggal sama bopp ñi nga xam dañuy ziyaarante itam te sama jëmm tax nee na ñooñu maa leen bëggal sama bopp neen ñi nga xam ne itam dañuy jokkalante ay teraanga te sama jëmm tax waaw jataay yi murid fu ñu ko defee faaw xéewal am faaw teraanga am faaw ñu séddale dara dégg nga ne ñooñu faaw maa leen bëggal sama bopp suñu borom nag bu la bëggee sëñ bi mbir mi jeex na amatut maanaam looy tiit ak looy ragal maanaam xam nga borom mbir mi nga xam ne àjjana yeeg sharia beeg lépp moo ko tëral te dara tënku ko ci fi ne àjjana bii nii mën noo jaamu ba àgg mën leen fi ne àjjana bàyyi naa ko léegi amatut moom sa war a moo fi ne te du maanaam du mujj fenn ndax moo nu sàkk xam nga
moom la moo tax kooku nag fi ne moom boo la bëggalee boppam mbir mi jeex na amatut fi ne maa laa xawfun alayhim nu ma ko waxee wala hum yaxzanuun loolu mooy mbir ma xam nga waaw kon jotaay yii nii ak dayra rek laa doon wax ne lu am solo la te daa dëppook ndigalul yàlla li mu wax ne wa'tasimu bi hablillahi jamian wala tafarraqu waaw sëñ bi ñaan na ba tey dégg nga lii boole murid yi wax ne wassam lajmaa yaa rabbi yaj'alil muridina maan fi xisnikal xasini wassam lajmaa waaw kon loolu lépp nag dafa nekk ci biir daayira ab ànd nag rawatina àndu murid yi am na yu ci mat a sàmm ndax daa am yoo xam ne xajamal ab ànd mooy murid wërta yëg dara ci boppam li feeg yaa ngi yëg dara ci sa bopp rek yaa ngi ci dox bu àggagut te bu kenn yëgatu dara ci boppam sa mbokk gënal la sa bopp yéen ay murid ngeen murid yi njëkk a dooni murid sëñ bi yaroon leen foofee lañ nekkoon xam ne isaar lañ daa def kenn ku nekk ñoom xéewal bu teewee sa moroom jëfandikoo ko moo li gënal sax sa bopp sa nga jëfandikoo ko te day mel ne yaa ko jëfandikoo kon yooyu xajamal ab ànd lu mat a moytu la ci dayra rawatina lu mel ne maanaam gis sikki keneen murid boppam rek lay jàpp ne mu am sikk ci kaw suuf kenn ci murid njëkk daa wax ne maanaam bu asamaan si dënnoo ba jafe-jafe maanaam ba mbir yi raglu di jàpp ne moom moo ko waral maanaam moom dol la moo tax yàlla nar a fàggagal adduna maanaam murid foofu lay ne di jàpp ne moom rek moo sikk du gis benn sikk ci kenn gis ngeen Cheikh Abdou Khadir mu baax ma nga xam ne moom daa sell xam nga bu ñu wax ixlaas mooy lu dara raxut Cheikh Abdou Khadir foofu la nekkoon dara da ko raxutal moo tax wax nañ loo xam ne mel na ne wér na kuñ ko indil mu laaj kii kuy bàyyam ñu ne ko moom de baay bi amut baay mu ne la loolu de ci soxna Mariama mu njëkk ma si lañ ko gëjoon a dégg nga xam ne moom xalaatul leneen moom jàpp na ne moom yàlla ma defoon de rek moo indiwaat murit nag foofu leen ne murit moom day sell dara du ko rax moo tax nag murit mooy gën a jafe ci jamono ji moom nekk murit moom sëñ bi yombatul ndax yii lay rax daa bari yi ñëw bëgg laa xajamal daa bari murit ku ko bëgg doon fan jamono ji moom faw nga muñ lu bari ci yi xew ngir rawale sa bopp ngir bokk ca gaaña ngir dajeek ku baax ndax dara jërut nu dem ëllëg te doo gisee ak moom loolu moom dara adduna jërut ko moom dara lay adduna jërut ko yàlla ñeel musal ci lu mel nan loolu nag ku ko bëgg faw nga sàmm sa bopp ndax yi ñëw bëgg la xajamal daa bari ci yees yi xew yi ngay digloog yi ngay gis ak jataay yeeg moo tax suñu mbayu jaxate mu baaxul dara murid dëgg yombul waaw la yombay nga wax ne man ab murid la te doo ab murid ne na murid dëgg day dee te déegul asal li dee metti jotul ak murid suñ bay nag mbiram moom foofu mu ne moom bu dee foofu moom noonu bay boo nu yem ci bëgg sëñ bi rek foofu xam nga daa sori nee na gisal waaye ngi jug di dox ci murid ba dundam nga farjee mu réer rek murid xam nga loolu googu murid moom am na ko gën a woyof yaakaar naa xam nga ci saxaaba yi sax dafa am lu ñuy wax Sadaid ibnu Omar ak Ruxus ibnu Abbas daa am ñoo xam ne moom Seydina Abdullah ibnu Omar doon ko tari mbir nga xam ne moom boo ko laajee la gën a métti rek la lay wax am ñoo xam ne Seydina Abdullah ibnu Abbas moom la gën a woyof rek te gën a wax dagaa ñu bari itam Seydina Abdullah ibnu Abbas lañ gën a maneel xam nga mi nga kon mi nga waaye murid daal nag murid nag la jiitu mooy bëgg Sëñ Tuubaa bëgg Sëñ Tuubaa moom boo jëfut la murid yi jëfit boo bëggee sëriñ bi bu wér boo mënta jëf la gaañee jëf it bis dana ñëw nga dajeek moom bis dana ñëw nga dajeek moom mi nga foofu nag laay jeexale xëy na ci tomb bi borom bis bi ki nga xam ne moom ngeen jagleel bis bi muy borom Daaru Muxti moom lim gën a fese itam mooy bëgg Sëñ Tuubaa moom yi moom Sëñ Tuubaa ci moom moo ko bindal ndeysaan ca loxom bu sell ba ne ko ayyuhal mazbuuxu bi xubbinaa ne ko yow bëgg ma bu doonu paaka dañ la cee rendi moom daa xamutoon keneen ndeysaan ku may Sëñ Tuubaa sëriñam boobee ndax dafa feeñ rek tabbi ci loxo Sëñ Tuubaa
waa ko jàngal dégg nga Bàmba ko yor yar ko ci waxtu sigar yi di ko sëñ Moussa wax te mës la tàggoog moom li waxtil kibar yi bi nga xamee ne Mamadou Anta Sali jóge na fi itam mu dal di yeesalaat ànd gi mu ànd ak sëriñ bi ba tax na moom yàlla da koo defal tawfeexi walla sax mën naa ne ab nattu xamul keneen xamul leneen lu may sëriñ bi itam ndeysaan di ku gore loolu la daa wax borom daal motu la daa wax daan Sëriñ Tuubaa ku gore la xam nga Bawol tubaab yi dañ ko faa sonal lool ndax ba mu fa nekkee xam nga rawatina yaakaar naa mooy ci nekku sëñ bu mujj gi maanaam daara ji wa jëwriñam yi dañoo joteeg sàmm si xeex tubaab yi woo leen di leen àtte nga xam nga tubaab yi ginnaaw ñoom sëñ bi maanaam mbirum sëñ bi xam nga ñoo ko gàllankoor xam nga te gàllankoor ko ci lañ ne buñ leen dee àtte xam nga du sotti bañ leen di àtte nag dañ ne ko yaa tooñ génne ko suuf sa boole ci sëñ Moussa xam nga moo ne boo ca mooma at lañu kalaame cerno ca mooma at lañu kalaame cerno tëj jëwriñam ya muy layoo gouverneur ay boobu xam nga dañ ko génne suuf sa sonal ko wax ko ne ko yaa tooñ tëj ay jëwriñam te fekk moom reyal nañ ko ñeent ci donga yi mu yoroon ba defal ne leen sax ab marché moo tax nag wax na ne bu ko mësaa fàttali ko day wax ne Bawol de moom Sëñ Tuubaa rekk ma fa bëgg waaw ne Sëñ Tuubaa de lu ne defal na ma ko ci kaw suuf waaw kon noonu la doon koo xam ne moom mësta génn ndigalul sëriñ bi ci genn anam te itam doon ko fonk ndigal fi ne dëkk bii nii Sëñ Tuubaa ko joxoon moo joxoon tur wi tudde ko Daarul Muxti waaw waaye bi mu fi ne ci njëlbeen nga yàlla daa def mu jafe woon lool fi ne gent na ay yoon daanaka peste boobu amoon nga xam ne tey wéradi la goo xam ni kum dal yow moom dañ lay ber te lépp loo laaleel itam ci ay yéereeg sa néeg lépp dañ koy lakk ndax dara kii wéradi googu bu mu amee dañoo mujjoon tuxal dëkk bi nga xam ne tey dañ ko gental dañoo wax ne ay yoon la am na ñu ne booba cinkóoli gii lañ dem fi ñuy wax sukóor yi ak am ñu ne fii ci wetu kii waaye damay kan day ay yoon te ci am nag boo xam ne moom kenn ci mbokk yi borom Daaru Muxti da ko kii nag di ko wax ne ko yow day Ceerno ginnaaw bari ngay dëkk ndax boobu Mbàkke Kajoor xam nga ba mu fay jógee boobu moom mag ñi dañ daa yéem lu mu fa mën a jóge di ñëw ci bërëb bi xam nga bërëb bi fi ne bañ fiy dëkk boobu ndox amu fi ne nit tëdd na ci luppi ndeyam di jàmbatu mar ba sedd guy ci bërëb bi mesere gee lañ daa roote ji ak ndóoyeen te ndox yomb fi boobam te jamono jooju it borom Daaru nanguwutoon it ku dugg ci jàkka ji te ne te yuróom njàpp moo tax dëkk dafa jafe lool am na ku ne ko daal yow daal da nga xam ne boobu biñ gentale dëkk bi lakk ko dem tuxu am ku ne ko nag da nga jàpp ne sanc bi moom yàlla ko dugalul rek ginnaaw bari ngay kër nga dem ci sa kër yi Mbàkke Kajoor a ngi fi feneen a ngi fi feneen mu ne ko yow de xamoo ne dëkk bi Sëñ Tuubaa ci moo ma digaloon ma ñëw fi te jotuguma ndigalul jóge fi te li fekk moom ndigal loolaa ngi wéy du ma fi jóge mukk moo tax loolu moom mooy indi moo tax ba loola jàllee rek mu del ci waat nekk fi noonu la mas di def lépp lu ko sëñ bi digal ci la nekkoon addunaam sëppit mën naa ne Sëñ Tuubaa la dëgg la daana fagg lu bari mas naa wax sëñ Masamba Jóob Saam ne ko yow de danoo wute yow lanti noor nga mooy yow lu ñëw da nga yóbbu ci sëñ ba man nag pekk laa ci sëñ bi mooy man damay faggu dinaa yóbbu waaye nag dama fi denc loo xam ne fu sëñ bi soxlaa rek bu yónnee ma jox ko maanaam sëñ bi ci xam na ne fii ab dencam la woon Cheikh bu Xudoos daana wax ne am na ñaari lettre yoo xam ne gis nañ ko ginnaawam ci ay bagaasam yoo xam ni yaakaar nañ ne dootu yomb kum daje ci yow benn bi mooy tubaab bi ci moom bind ko lettre di ko wax ne ko booba maanaam ñi ñu tëj fee ca Louga dañoo dem ba nar a faatu ngir ab xiif ñu bëgg ñu dimbal leen ci ab dund ak beneen lettre boo xam ne sëñ bee ko bind wax ko ne dañoo bëgg indi ci kër gi ab dund mu ne ñaari lettre yooyu yombut wala sëñ bi daa wax noonu yi la borom Daaru Muxti nekkoon doon ko bëgg Sëñ Tuubaa sëñ Musaa Ka wax na ne boobee ba tey maam Ceerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati
te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj ko. xam nga loolu moo ak bëgg foofu la ma neex nee na boobee ba tey maam Cerno Ibra Faati mësula tàggoog Bàmba fil aadaati te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul te lu mu am jox ko te lu mu xam wax ko te lu mu amul yéene ko mbaa mu am ko mbaa mu wuti ko te du ko laaj te lu mu ko laaj mu jox ko te lu mu soxla Cerno Faati faj ko mi ngoog kon borom dëkk bi foofu la nekkoon doon ko mooy ci sëriñ bi mësu ko yemaleeg dara. sëñ bi moo ko digaloon fi ne am na yu mu ko digaloon yëpp am na ci yoo xam ne yàlla defal na ko tawfeex ba léegi mi ngi wéy fi ne bi sëñ bi demee ci géej gi ñeenti kaamil yi ñaar yi moo taxawoon mel na ne ci jamono sëñ bi waaye da caa yokk yeneen ñeenti kaamil yeneen ñaari kaamil boobu muy ñeent ñu di ko jàng ngir di ñaan sëñ bi dellu si waaye da caa dolli woon junni salaatu ala nabi ci salaatantu na jinnaay boo xam ne dana bi seet nañ koy jàng ba léegi mag ñi ngi koy jàng fii ci jumaa ji ñi ci fas sëñ bi dellu si waaye ba sëñ bi del seet taxul mu bàyyi ko da ko wéer ñu di ko jàng rek mi ngoog moom foofu la nekkoon waaw ku ko sellalal la woon tax nag sëñ bi itam wóolu woon ko ba tax na mu tudde woon ko loxol ndeyjooram ida ataaka adudi kitaabi fa karrimil kitaaba bil mataabi mi ngoog kon moom noo ngi jaar ci moom di ko sàkku ci moom mu sàkkul nu ca ku baax ka mu boole nu ci ñoñam dara ji sëñ Tuubaa mu ne ni mën na taxaw foofu xam naa sëñ baaba nii dañ ko daa defee suñu jotaay bi daa def bu amee laaj nag ñu kii waaye waxamut tey daal moom na ngeen xam ne yéen moom yéen ay borom jotaay bi noo ngi leen di siyaar bu baax di leen sant di leen xamal ne itam guddi gi itam dëkk bi jàpp nañ ne seen guddi bopp la ndax daayira islaahu daarayni mi nga xam ne seen bu xudus jenn maa ngi koy seen moo ko jiite moom bi mu ko déggee rek da wax ne li ngeen soxla lépp rek neen ko wax nu ànd ko ak yéen ba tax na lu ci bari ci jotaay bi ci basang yi yëpp ñoo na ko faggul waaw dañ ko jàppee ñoom seen yitte yëpp mooy liggéey sëñ bi daayira lañu yor di taxaw dëkk bi nekkal leen fi ngeen nekkal leen foofu kon noo ngi ñaan daal yàlla nangu liggéey bépp di sant bu baax kon mbooloo mi noonu lii mooy jotaay bi tey nag insha allahu taala dañu fas yéene diglu nag waa Majmahun Nurayni bi ñoom nu jàng ba fajar insha allahu taala kenn ku ne nag diglu njàng mi mbaa nga yor sa xasida waaye diglu mook jàng benn la maanaam kii diglu moo kii jàng xam nga sorewuñ ñoo bokk lu ñuy def waaw yal na yàlla na nga def suñu baaba jërë ngeen jëf noo ngi leen delloo siyaar bu baax. kon asalaamaaleykum wa rahmatullah mbaa ki ñi ngi sant lool tey bëggaat lool wax dëgg yàlla ci jotaay bi di sant Sëñ Tuubaa lool xam naa mbégte moo am rek am na lu ko raw ndax dañuy mbooloo moo xam ni xamuñu dara waaye bëgg sëriñ bi rek nag di ko làmbatu rek maam Cerno moom lu waaye xamadi wala ngay gone xam ni moom am na ngërëmal Sëñ Tuubaa moom waaw ni nga ko waxee léegi ak murit jafe lool ci jamono ji ñu toll am ko it jafe man boo góorgóorloo ba am ca dara sax téye ko gën a jafeeti ñu ko ci di sàkku lenn rek mbooloo mi moom lenn rek la ñuy sàkku mooy ngërëmal Sëñ Tuubaa képp dara lu dul loolu rek bëggul waaw moom la ñuy wut si moom la ñuy xendu si ñu santat Sëñ Tuubaa lool ci am giñ la ci amaale ndax loolu moom wax dëgg liñ doon wut dalil nga ci bu wér-wér wallaahi lazim yàgg ngaa dundal sunu ruu te gisantewuñu mbooloo mi kenn koo ci waxal rek am na bis foo jaar ak moom ci barab te gisoo ko ngir looy def ci moom ci ruumam
ngir yàlla ak jëmmi Sëñ Tuubaa loolu nag ñu ciy santaat Sëñ Tuubaa lool di wax ni leen doon wut ci bis bii ngir dara jaareel ko Maam Cerno am gi ñu la am te yem ci yow te lii ñu fi dégg mel na ni mooy leen doon wut rek waaw wallaahi lazim sant nañ lool yàlla na la fi sëriñ bi gën a bàyyi yàlla na nga àggale ak sa sago li nga bëgg ci sëriñ bi yaa ko xam yàlla na la ko sëriñ bi defal waaw te loolu moom mën naa wala waxal ni mooy ngërëmal Sëriñ Tuubaa gi nga bëgg rek waaw ni ngi santaat bu baax a baax a baax a baax a baax tey sàkku suñ ko sañee nga ñaanalal ñu mbooloo mi bu baax ci seen bëgg googu ngir bëgg nañ sëriñ bi bëgguñu lu dul ngërëmal sëriñ bi waaye xamuñu sëriñ bi xamuñu luy ngërëmal sëriñ bi xamuñu yoonu wi koy maye itam bëgg nañ ko xamuñu ko bëgg nañ ñu ngërëmal sëriñ bi xamuñu ko yoonu ba koy maye itam xamuñu ko comme laaj da daan am bëgg nañ laa laaj yoon wi maye ngërëmal Sëriñ Tuubaa mooy lan waaw sëñ Baba yow mbaa doo ma dugal nag doo ma dugal nag yoon wi maye ngërëmul sëñ ca loolu yàlla na ko yàlla defal tërëji Sëñ Tuubaa dal sëñ bi yàlla na ko yàlla defal Sëñ Tuubaa ndeysaan yàlla na ko yàlla defal xam naa la ca jiitu de moom mooy bëgg ko rek bëgg Sëñ Tuubaa daal ndax bëgg moo la mën a booleeg ki nga bëgg xam nga lislaam sax boo ci duggee dañuy wax ne yonent bi da wax ne laa yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min walidihi wa waladihi wa naasi ajmaina mooy maanaam yonent bi boo duggee ci lislaam li mu lay njëkk a wax mooy nga bëgg yonent bi maanaam mënoo am ngëm laa yu'min mooy ngëm mënoo ko am li feeg yonent bi gënalu la si bopp gënal la say wayjur gënal la maanaam say baay gënal la sa ndey gënal la sa njaboot ndax bëgg mooy li lëkkale ñaari xol bu wéree nag ki nga bëgg doo teqalikook moom ci baatin ci sa maanaam sa yir si moom mën nga ko bañ a xam yow mën nga ci bañ a xam dara ndax adduna bii dalay tënk muur la def kiiraay sa digg ak la ci des waaye yonente bi moo xam ne al mar'u ma'a man ahab daa am ku ko laaj ne ko nit a ngi nii di jëf ay jëf yu bari bëgg aw nit waaye mënta fexe ba jot leen yonente bi ne ko anta ma'a man ahbabta wala al mar'u ma'a man ahab maanaam nit ko ne ki mu bëgg ci kookee lañ koy yéegal ëllëg am na riwaaya bu wax ne yuhsharul mar'u ma'a man ahab maanaam nit ki bu ñu dekki ëllëg xam nga yow ma xëy am lu nose la kenn ku ne booy dekki dañuy xool sa xol rek ka ci gën a fés ka nga ci gën a bëgg rek ñu boole la ak kooku nga dekkee ak moom waaw mi ngoog moo tax nag bëgg Sëñ Tuubaa mooy li jiitu Sëñ Tuubaa nag mën nga ko bëgg loolu tawfeex la waaye nag bokkut ak am ngërëmul Sëñ Tuubaa loolu moom leneen meneen mbir la moom mu gën a kawe ndax mooy sëñ bi bëgg ci yow mooy sëñ bi bëgg ci yow gërëm sa jëf say jëf loolu nag day aaja nag sëñ bi dégg nga maanaam nga jëfal ko ci ak bëggam tàmbale ko ci sa bopp maanaam saa yoo demee ba ku la gis xemmem Sëñ Tuubaa yaa ngi ci yoon woowee waaye boo ci tegee nag maanaam fexe ba mbooloo maanaam ñëpp ñoom it ñu bëggal sëñ bi ñu bëgg sëñ bi itam nekk ci njubug sëriñ bi itam loolu moom waa sëñ bi dana la gërëm moom ndax sëñ bi loolu moo liggéeyam ci kaw suuf moo doon dimbali doomu aadama nag des na ko dimbali ci xelam mooy xamal ko yoonu njub ba sëñ ba nekkoon ak wala njubug sëñ ba la sëñ ba bëggoon ko ca ne mu nekk ca loolu moom kooko def dimbali nga ko waaye itam jëmmam itam des na ko dimbali ndax sëñ maanaam dimbali jëmm ji ak dimbali xol bi ak dimbali ruux gi yooyu yëpp ay ndimbal la léegi nag sëñ Baba dayre yi daal buntu la xam naa ci am ngërëmul Sëñ Tuubaa am dayre yi moom lu fekk yaa ngi ci luñ ne nañ ko teg nga teg
te bul lijjanti fa muy dugg. bu ko gaa yi jëfandikoo itam ñoom seen mbir la maanaam ëllëg des na leen ko lijjanti ak ñoom waaye yow mu fexal bi yow del teg rek buñ ne nañ ñëw maanaam Daaru Muxti àndal ci gaa yi ñëw buñ ne nañ jàng xasida ngeen jàng xasida buñ ne nañ durus nañ durus buñ dee yëkkati ngeen yëkkati dégg nga buñ ne maanaam dañuy maye deret demal maye ji deret te jëm bi maanaam lépp nga di ko def ngir jëm Sëñ Tuubaa loolu boo ci nekkee moom bu yeggee sëñ bi dina la xool bëtub yërmande ndax xam na ne yow kat maanaam yaa ngi ci njubam te bëgg nga ko te yaa ngi dox jëm ci moom boo mu xëccal la boppam gàttandu la ndax kat Cheikh Abdou Khadir bi ma tuddoon léegi daa wax ne jàmbaar amul ku ñu dimbali moo am koo gis mu am tawfeex ci sëñ ba rek dañ ko xëcc dimbali ko yàlla nu dimbali te xëccal nu ko kon am ngërëmul Sëñ Tuubaa li koy maye mooy nekk ci bëgguk sëriñ bi waaye nag nekkal ko ci bëggam gi itam ak njubam gi nag mooy dimbali doomu aadama ci wet yépp lislaam moom moo doon diine ji nga xam ne ci la sëriñ bi nekkoon doon ci woote jëm wax ne moom képp mooy diine ji wér ci biir lislaam ji itam mu am ci yoonu boppam ak déggin woo xam ne moo dëppoog ñi gën a am tawféex ci biir lislaam ji loolu lépp nag boo ci nekkee ba noppi nag fexe nag nit ñi nga ne ñu nekk ci xam nga dama gis bi sëñ bi dem ci géej gi am na saalum bu duggee Conakry saalum ba mu duggee dafa am laaj bu mu laaj sëriñ bi ne ko dama bëgg nga dénk ma sëñ bi nag tontu ko maanaam laa ilaha illa allahu sayyiduna muhammadun rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam loolu la ko tontu mooy na nga xam ne yàlla kat mooy yàlla leneen loo jàpp lu mooy loolu bis dina ñëw nga xam ne yàlla moom mooy yàlla na nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy ndawam leneen loo jàpp lu mooy loolu bis dina ñëw nga xam ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam mooy yonente bi yàlla waaye ba salum ba génne dafa bind wax ne hadiyati safat la daa Conakry wax ne foofee jox naa fa hadiy yonente bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne kon jubbanti gi mu jubbanti salum boobee da ko jàppe hadiye ci yonente bi loolu nag mooy li ma doon wax ci taxawaayu dayre yi nga xam ne day jubbanti di teete di dimbali ndax nit ki du xëy rek sotti doo xëy rek génn ci sa sikk yëpp ndax bakkan moom daa doy waar doo xëy rek sëñ bi tàggali koog moom faaw nga ne ci dayre bi yàgg fi te muñ nag te bañ a gaaw a dëpp bañ a gaaw a dàcc bàyyi nag ab critique bu bari itam ak sikkante te gis ne yow rek yaa am sikk ci kaw suuf loolu boo ci dox bu yàggee sëñ bi dana la xool bëtub yërmande xëccal la boppam te mën nga amit mu gërëmal la bopp borom dëkk bi nag waxoon na ko bind na ko lettre boo xam ne mi ngi fi ne ko saa yu sa bët tegee ci mbind mii na nga xam ne ki ko bind radiya anka ridan laa suxta baadahu abadan gërëm na la ngërëm goo xam ne mer dootu ca topp ba mukk yàlla dugal ci yàlla defal ngërëm loole nga xam ne moom dootu nu merewaat xam nga man la gërëm ba noppi ginnaaw ba leneen topp ci loolu mu yàlla ceel musal waaye na yéen na ngeen am yaakaar noonu ñëpp bokk dana am yaakaar waaw ginnaaw yéen lu ne mën ngeen ko doon yi lu ne mën ngeen ko def te yéen a ngi xeeñtu sëñ bi loolu tegtal ne yéen a nga ca yoonu sëñ bi yàlla na yàlla def nu àgg ak jàmm